décoré ko ko mbokk yi ñu tàcc bu baax waay ñu tàcc bu baax asalaamaaleykum mbokk yi tey nag ñu ngi fii ci Grand Théâtre li ñu fi indi nag mooy yaatal mbindum alxuraanu karim ak waa C3S ndax alxuraan xam ngeen ne li koy téye gannaaw mokkal mooy beqi bind tey ñi fi gën a téye seen alxuraan dem ba yàgg te fàttewuñ ko mooy ñi nga xam ne dañ koo beqi ba noppi bind ko tey kooku la ñuy xool kan moo war a gagné concours bi tey nag di ngeen fi gis lu nekk di ngeen fi gis sax ay silmaxa yuy bind alxuraanul karim xam naa loolu moom lu jafe la te di ngeen ko fi gis tey ak ay muuma yuy bind alxuraan tey ngeen kontaan ànd leen ak man ñu xool loolu mbokk yi kaa leen jëm Assane topp ma ñu def kaa yow ñëw rek mbokk yi mbooloo mu takk mi ci biir Grand Théâtre nga gis njabootu Serigne Fallou gi noonu ñu toog nga xam ne leen rek moo leen fi tax a ñëw mooy alxuraanul karim concours yaatal mbindum alxuraan ak waa C3S ci njiitalu Serigne Seck nga gis ko mu toog noonu ak ñaari wóola réew mi Serigne Ousmane Gueye ak Imam Cheikh Gueye concours bi nag leen rek moo ko tax a jóg mooy dooleel alxuraan fii ci Sénégal rawatina mbindum alxuraan ndax mbindkat day cosaan ci njàngum alxuraan gis nga ko noonu ñu exposé mbindum mag ña ngir xale yi mën ci di roy jamono ju nekk ndax alxuraanul karim bokk na ci liy tax doo ko gaaw a fàtte mooy ginnaaw ba nga ko mokkalee nga beqi ko bind ko gis ngeen mbindu mag ñi noonu am na fi mbind moo xam ne mooy kaamil bi Serigne Mbacke Kajoor bindoon te Serigne Touba sax maas ko am fi mbind yoo xam ne am na 159 ans bis bi nag ñi ngi ko dara jaale Serigne Mañaw Silla ngir mënam alxuraanul karim waaye Serigne Samba Diagne Ndar mooy invité d'honneur bi moom tamit ku wax alxuraan ci Sénégal sa xel dina dem ci moom ngir mbindam mu sell rakam ji sax mi ngi noonu toog waa concours yaatal mbindu alxuraan ci njiital Serigne Fallou Seck wan nañ ñu fi xeetu bind yu wuute ci Sénégal ak ñeneen sax ñoo xam duñu ay sénégalais Serigne Amdi Diop mi xam ngeen ko moom mënul wax waaye nii la mën a bind alxuraan kii moom du sénégalais waaye gis ngeen ko mbind mu rafet mi mu bind ak ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci bind ci wàllum lislaam soxna si xàmmee ngeen ko bu baax a baax lii yëpp nag ngir dooleel bindum alxuraan fii ci Sénégal waaye li gën a yéem nit ñi nag mooy silmaxa yi toog ba pare di bind alxuraanul karim ci wàllum baraay moo jaaxal ñëpp bégal ñëpp ñi nga xam ne toog nañ fa kon nag lii mi ngi wane ba tayit ni effort rek la yàlla di xaar ci jàmm moo la ciy jàppale allahu akbar mbooloo mi nag foo ko takk weesu na ko fu nekk jógee nañ fa ci Sénégal ñëw teewa jotaay bii walahu lunsa tilka idan qismatun diza in hiya illa jàmbaar yi nag ñoo seqoon jongante bi moo am ay góor am ay jigéen kenn ku ci nekk tamit concours bi jox na la 500 000 waaye gannaaw bañ ko càmbaree ba xool résultat yi nii la tëddee kii mooy Mohamed Silane jël 3e place bi am 6 millions loolu ngay gis ci ginnaaw mooy li mu bind macha allah kii nag mooy Serigne Fallou Ndiaye moo jël ñaareelu place bi am 6 millions 500 loolu nga gis ci ginnaaw moom la bind subhanallah Serigne Saliou Diop mii nag moo jël 1e place bi moom ñu jox ko 7 millions lii nag nekk sagub Sénégal gépp na ko ñëpp sagoo barki alxuraan bul daanu jël Serigne Fallou moom Serigne Jean bu moo la ko solal allahu akbar manto maa ngi noonu itam manto ngi noonu it ñu ngi ko war a solal décoré ko ko mbokk yi ñu tàcc bu baax waay ñu tàcc bu baax a baax njëriñu concours bi nag mi ngi tàmbalee feeñ ndax téere yaasin bii ngeen di gis ki ko bind bokkoon na ci concours bi gannaaw boobu nag la ko waa C3S jël ngir bind kaamil boo xam ni dañ koy teg ci rasmu osmaani muy bind mu wér ñu ngi nii nag tàmbalee ci yaasin moom nag dañ koy maye gratuit kenn du ko jaay kon soo ci bëggee demal ci C3S bi la gën a jege ñu may la benn partage vidéo bi ngir yàlla